li tax nga jóge sa kër ñëw fii maag sa yaay bokk ndey ak baay duma la dàq wax ma loo joteeg sa borom kër yaa ngi lekk yaa ngi naan dalaa xas waaw lu leen jotele ndijaay moom dafa mënatul lu mu mënatul daram doxul bu pont bi xësee ba tëju daal lépp danaan selaw léppay wàcc xaar ma dimbali la waaw kii mi ngi tudd mbégte kër gi ak sa yumpaañ xam na ko lan mooy mbégte kër gi ñëwal ma expliqué coppati def ci meew mu tàng wala nga coppati def ci sab soow wala nga coppati mëq cey madam dootu la koŋ de cey madam dootu lay jéppati de cey mbégte kër gi mooy kër gi de ay kër gu mu ñàkk ñëppay triste bu benn góor jaaxle lii ban ko dalee def cay maam la dañ koo dond ci suñuy maam suñuy baay dond ko ci suñuy maam ñun ñu dond ko ci suñuy baay waaw mosuñu cee am benn jàqare na moo tax réussir ngeen boo gisee mbooloo mi fii tey mbooloo mi li muy bëri bëri kenn xiiful kenn marul kenn xiiful kenn xool ko ah kilifa kenn du ko xaarloo tardement ah jëkk naa xam nga rek ñun moom buñ la taboo après dafa am neneen mooy melokaan dëgg la moo tax sax ma changé ni melokaan dëgg la loolu waa làq nga suñu ngërëm boo ko yëgee boo ko yëgul taxaw bii nga taxaw waa xos gërëm nañ la sant nañ la kontaan nañ ci yow yàlla na sa jàmm yàgg taxaw bii nga ñu taxaw ci diggu xos wii sigil ñu ah ci falug ma góor gii ah kontaan nañ ci yow jërëjëf kontaan nañ ci yow de jërëjëf sama yéene ci xos lii lu ndaw la ci dëgg la parce que xos permettre na ma gis benn cosaan bu extraordinaire boo xam ne parce que yii dafa commencé réer te li ma fi gis tey oh ñun cosaan la ñuy dund non cosaan bu extraordinaire cosaan la ñu xam déggoo léegi wax naa la ko léegi ci biir yi wax mbooloo mi li muy bari bari yëpp gisoo ko fi xiif gisoo ko fi mar nit ñi lekk nañu naan nañu yéen a ko moom ah mumbaay am na ak rumbaay saga jël nañu kàddu xos ëllëgu xos teg ko ci loxo ku ñu xamul sagar kilifteeku xos ma ngay dem ca loxoy saay-saay lii de mooy jël nañu sunub almet rek jox golo ni ko àll baa ngoog yaay tey ni ma gisee sa kanam gi nii jaaxle naa torop musuma laa gis nga mel ni xam naa ne xos ci sa biir xol bii la nekk ndax fi nga yaroo màggee fi lii de fii rek nga xamoo fenn waaye bu leen faale ñi tekkiwuñu dara
Sagar dama xam ne kilifa yu toll nale wala jiite xos kii war fi wax dëgg jiital fi dëgg bu ñu demee ba gone gu ndaw di leen jiital ñuy jalgati la woon xos démb Sagar sama xol jeex na. yaay bu wax loolu bu leen faale ñi tekkiwuñu dara yàlla dëgg rek lay atte xos gi li nga fi daj yëpp su baaxee yaa ko baaxal fi mu yegg tey yaa ko fa yóbbu bàyyil ma ñii ñi tekkiwuñu dara. Sagar bul def nii. Sagar xoolal ma mag ñu toll nii xale bu ndaw di leen def loo jëf ji ëllëgu xos nga teg ko ci loxoy magóor akub caay-caayam ñii mag ñoo ñàkk fayda. xos gi li nga fi daj yëpp bës a ngi ñëw ci sa loxo lay mujjee yaay bul def nii danga may jaaxal Mamballa fii du sa place fii waroo fee nekk sax benn fan ba di fi def ñaari fan duma la bàyyi fii dama lay génnee fii Mamballa. yaay dalal man góor laa yaay da ngaa war a xam ne sa doom màgg na gis nga fii ma ñëw fekkuma fi ay mala ay nit rek laa fi fekk te lii ma yàlla natoo pare naa pour dékku ko bàyyi li ngay wax yaay. C'est très bien Mamballa moi je suis fier de toi góor ñi la war a réagir gis nga kaso jombul kenn doomu aadama lay suñu borom di nattu rek mu dugg fa ku ne ngi fi ñu tooñ a ngi fi ñu tooñu la ngi fi nii la un homme doit être courageux li am solo mooy nattu bi bu la dalee que tu sois fort que tu sois toi góor noonu lay def quel que soit ce qu'il aura en face de lui même bu gaynde gu xiif tëddoon ci diggu yoonam bu war a traverser dafa war a traverser assumer ko bu doon taw ay xal dafa war a taxaw tekkundu ko góor noonu lay def te nii nga comporté woo ak lii nga jàpp sa xel rek moo lay génn ci situation bi nga nekkee ne sois pas stressé ne sois pas mal sois tranquille dans ta tête ça va passer bu dul tey du suba. ça va passer quand ki war a toog fii mu ngi nii am liberté di doxe ay soxlaam ñu jël sama doom tëj ko ci kaso bi yow yaa gën a xam li may wax xam nga ko man xam naa ko te Mamballa su may génn di dénoncer Sadia fii doo fi toog. yaay da nga nar a dem boole ci Sadia. waaw. yaay xam naa ne sama xarit ka te bëgg nga moom et tu as parfaitement raison sa doom yoon bu ko tegee loxo c'est normal nga réagir nii wante yaay Sadia sama rakk la
yaay Sadia dafa tay la bakkanam ndax man yaay Sadia fi mu mettee la taxaw joxe jëmmam kon kooku man du ma ko mos a war te yaay maa ngi lay wax ni lii bis boo ko defee bis boo génnee boole Sadia yaay booy dinaa tàggali ko ak yow. dinaa dog ak yow àdduna ak àllaaxira te xam nga bu baax a baax. yaay yaa dal sa wax yu ci yow loolu da nga dof wala la yow waaye teel sa làmmiñ waaye toi tu t'entends parler Mame Balla ndax yow dégg nga li ngay wax bu baax sa yaay ngay waxal nga taxaw naan ma dogoo ak yow àdduna ak àllaaxira nga torox bu boobaa kii mooy sa gàllaaj kii la ñaana mën a fekk si fii nga nekk amul dara lu war a mën a tax ba naan da ngay dogoo ak moom àdduna ak àllaaxira wala yow li nga wax li gëmloo ko nga ne ko c'est ta mère te yaa ngi ko comprendre bu baax situation yu mel nii bu amee yaay ak doom xol la il faut mu réagir à chaud bu mu tax nga wax conneries yi. Alboury loolu dëgg la mais Sadia daf ma lebal bor boo xam ne mënu ma koo fay. mais c'est pas une raison aussi ngay tontonte nii sa yaay. et puis sax moom ana Sadia. elle a disparu kenn xamul fu mu nekk depuis boobu sa yaay mi ngi naan mi ngi ci jàmmam mi ngi mais kenn xamul Sadia ci jàmmam la nekk wala ci lu mu nekk. waaw mais kon yéen lan ngeen di def fii jug leen ngeen dem seeti Sadia sama rakk la jug leen ngeen dem seeti xool ci lu mu nekk jarul woon ngeen di ñëw fii bàyyi leen ma man fii natt bi diis na man dinaa ko yenu jug leen ngeen dem seeti Sadia ngir yàlla encore une fois. ci loolu ci loolu. dégg nga baax lu wax. Mame Balla bay boo nga dogoog man àdduna ak àllaaxira mais li ma war a wax dinaa ko wax fépp. Mandiou doo wax dara. Baay waaye tey nag moom dama laa toggal ceeb bu neex a neex a neex ak yéene ak xol bu neex a neex a neex a neex macha allah laa bëgg su ma yekkee nga añee loxo añ ko ba mu jeex rek ma kontaan dinaa añ de dinaa añ xanaa koy danga may tuuti rek tibbal ma ba gannaaw tàkkusaan xam nga fan yii nag sama biir bi dafa tëju Baay man seetlu naa la fan yii de nanguwoo lekk nanguwoo naan Baay bul may sa noon yi lu ñu reetaane laalaake gis nga la sama baay doon bañ démb ak bërki démb ba génn àddina ma di ko bañ ba sunu jon yàllay tey jii fii ma toog bis bu ma ko wàccee rek la ma noon yi di soogaree te gëm naa ni du ma ko wàcc mukk Baay xeexalal xos ba keroog ngay dee ndax jàmbaar nga ma laaj la dafay toll ci taxawaayu réew wala réew day toll ci jamono joo xam ne xam nga kan moo mën a taxawu réew ma waa réew ma rek
ndax waa xos dinañ ma taxawu bu boobaa. Baye yow jàmbaar nga. salaamaaleykum. maaleykum salaam. ma góor laa doon seet. ba sonnoo ci yoon yegg si bu ñëw di dugal bu la kenn. lu teewoo xam de dafa yàggut. yàlla baax na gis nga dugg bee génn. Siré waxaatal wax ji nga waxoon léegi ma dégg. dama ni lu teewu te xam dafa yàggut. maam lu ma la ci dolli. gis nga gor bu dee gor pire nga doo ñàkk ba pare di ñànki. ma góor mbaw suufas xos si balaa kenn di ko salfaañe ci sama bakkan la ñuy aw ba nga fi ñëweeg léegi gis naa ne nitu àdduna yi di dugg ko génn rek waaye lu teewu te xam dafa yàggut. gis nga yow li la métti xam naa ko bu dee sama tànk yi ma jël damaa bëgg a soppi xar kanam xos waa dëkk tund wi yëpp xam ne yow mosoo leen amal benn njariñ te beneen bi ci topp mooy lii sama liggéey nday la. sama liggéeyu ndey moom jarta way ak a yuuxu ku sa ndey liggéeyal boo ko séenee xam ko liggéeyu ndey marchandise su boromam rek la ku jaay perte laaj ko sa ndey. Baye dalal baax bu ci melante sax bu la nit def loo mukk looy rëcc ci àddina ndax nag yàlla ànd na ak yow. añ bi nag maa ngi koy eggali Baye ngal la bu ma paree rek añal. dinaa añ. waaw Ngoné loo def fi nga toog Ngoné gëmal yàlla yow tamit ta nga bàyyi lii ngay def gis nga li la dal nii dafa bokk ci su dund te boo ko naree jàppee nii nag di nga lor sa bopp de te di nga lolaare doom bi nga ëmb. ban doom wax ma gis nga doom bi nekk sama biir nii waru fee nekk bay dund xool ma suma nurootuma sax ak nit fu ma romb maa ngi yaakaar ne nit ñi bët boobu lañ may xoolee xoolal ma sama dund gi dee sax moo ma ko gën a su ma tourné fii ñu ne ma ki nga foog ne mooy sa baay juru la ma tourné ne ñu ne ma sa baay boo la ëmbal may dundaat ak doom bi sama biir mu leer ma ne man ak moom ñoo bokk benn baay wax ma ndax loolu neex na si xol su ma la waxee dëgg sama dara si dund bi yàlla xam na ko. bàyyi li ngay def Ngoné bàyyi li ngay def bul gaañ sa bopp dangay nangu dogal dina la bàyyi Siré doon bañal ba nga bëggee dem Dakar waaye ñun ndaw ñu lu ñu bëgg rek loolu la ñuy def te mag dina toog fii di gis loo xamante ne xale du ko gis gëmal yàlla te nga xam ne nattu la. boobu ba tey maa ngi nangu ndogal bi boobu ba tey maa ngi bës sama xol waaye yàlla mu ma tiim xam na ne lu ma bës sama xol naqar bi daf maa càkkaar ci baat yàlla xam na ko mënatuma xoolee mënatuma def dara xale bu ma romb sax damay foog ne bët boobu damay xoolee su guddee su ma nara su bëccëgee dama am jàmm nii laay dundee ba kañ waxal nax ñi nga xam ne dañuy dund amuñu métti fii dañ maa gën a man su dee gàcce gi laa na di dundee sax so yàlla rey ma sax dëgg ne dalal yow tamit dalal nga bàyyi sa jooy yi bàyyi sa jooy yi bàyyi sa jooy yi man sax xam naa lan laay def Ngoné loo nar a def xamal ne fii loo fi def di nga ko réccu gëmal yàlla te nga bàyyi li ngay def xaaral yow jugal sax ñu ànd tam xam naa ne bàyyi la fii wóorul jugal rek ñu ànd jugal yàlla lu tax lii dama dal ndax man nag maa nekk jaar ci kaw suuf lu tax may sañ métit yi
man rek maa jaam ndax man rek maa gën a métti xale waaye mama sonn naa. Alboury ñëw nga. mais li xew ci kër gi lan la. lan moo xew. lii nga sol nii yére Chérifa nga sol lan lu waral nga sol sama yére jabar. du dara dama dugg ci néeg bi fekk ko ci kaw lal bi ma ne xaaral ma sol ko donte aw ma yére yu ma sol loolu kese la du dara. Dayda, te fiche pas de moi. Arrête de mentir bàyyi sa fen yi man maa la bag fopp maa la gën a intelligent fi ma jaar xalaatoo fa sax jaar kon yow boo taxawee yaakaar ne mën nga maa fent du ma ko xam c'est parce que amuloo xel nga ne ci kaw lal bi nga fekk yére yi en plus tu confirmes bijoux yi ci kaw lal bi nga ko fekk mais da ngay fen bijoux Chérifa dafa am ay place am ci biir armoire am jaaro yi dafa am fi ñu nekk lam yi lépp dafa am place nga am ci kaw lal bi et puis franchement yow est-ce que yow wér nga sama jabar disparaître képp ku nga xam ne bëgg na Chérifa képp ku nga xam ne am na tuuti cofeel sax ci moom yaa ngi tiit man may décarcassé wu di xool fi mu nekk naaj bi tàng jër sama kaw yow nga toog di sol yére jàmbur di sol bisu jàmbur di rosa wu di pastel wu di parfumé wu yow yaa tal loolu yow mel ni comme si de rien n'était mel ni comme yow disparition Chérifa méttiwu la quoi yow méttiwu la. métti na ma kay Alboury mais lan nga bëgg ma def man je suis incapable je peux rien faire du tout lan wax ma def ko. delluwaat simmi ay yérem tekki ay bijoux xam naa ne naqaruwu la sa kanam gi tu fais l'innocente t'es pas du tout innocente loo def xam nga ko simmi yére yi simmi bijoux yi nga delluwaat lépp place am jugal nga simmi ci ko s'il te plaît vas-y vas-y maa ngi dem summi ko. s'il te plaît na nga delloo yëpp seen place bu fekkee yow Chérifa fu mu nekk actuellement jaaxalu la ñun jaaxal nañu ñun yow yaa tax di sol ay yérem bàyyi ma ko dama laa soxla woon de. eggal suuf. bàyyi ma góor man de sa digganteeg sama baay ju baax jii di Baye Siré laa bëggoon ñu waxtaane ci ndax nii ngeen di rombantee ci biir kër gi di ko defantee ci biir kër gi arrangé wuñu ñun xale yi di leen xool rawatina waa tund bi bàyyi ma góor ma bëgg rek nga delloo si sa xel xam ne yow yaay rakkam te yéen a bokk benn geño deret gi benn la te nag lu saabu mënul fóot përngal mënu ci dara ma bëggoon daal nga waxtaan ak sa mag rafetal soow mi ngir ñu mën koo naan. gis nga boo la amee loo leen di wax Baye Siré ci boppam ngeen war a waxal man amul leen benn mbir moo leen ma war a wax Baye Siré moom moo dul nangu li yàlla dogal moom ngeen war a waxal man waru leen a wax ak man. leneen li ci topp mooy Baye Siré yéen xamu leen ko man maa ko xam Baye Siré xar kanamam méngoowul ak li ci biir safara bu gëmmu la boo ci tegee sa baaraam mu wan la jikkoom te man dama cee teg sama baaraam man Magor Mbaw mu wan ma jikkoom.
déedéet bàyyi ma góor nanguwuma d'accorduma benn yoon ak yow kooku du Baye Siré Baye Siré mi nangoo sëngeem ngir doomu aadama bëgg Baye Siré moo nangoo tëdd ci suuf doomu aadama di jaar ci kawam Baye Siré moo mën a dem fu kenn newul ngir doomu aadama mën a faj soxlaam jëmm ju baax la jëmm ju bari kersa mag mu yaru kon lii ngay wax ci moom du lu ma mën a nangu. gis nga cër bi nga jox Baye Siré soo ma ko mënta jox na njëkk tey na mujj tey ngay wax ak man leneen li ci topp nag mooy gis nga ëtt bii yow bokkoo fi da nga fay joox. bàyyi ma góor cër ak ki ko yelloo gis nga boo ne ma eggal suuf ma lem sama tànk yi toog ci sama Baye Siré moo tax gis nga waa xos niñ la dogalee tubay sa ngemb laa ngi lay xaar ma bëgg na nga déglu ma bu baax gis nga bari mbooloo bu doon tax a falu kon bu ñuy tàbbi ilimaan dañuy jiital mbëru làmb yi Baye Siré nag li mu xam dafa bari gis nga mag bu amee sutura moo ko may boppam. xawma dañ leen a ngemb pour ngeen ñëw dal sama kaw xawma waaye Baye Siré man fa may féexloo bu fa jaaree day kolandeer. soxna si. soxna si waa jàmm. mu des sama sëñ bi. fii nga tëdd dafa sedd. damaa liw koy damaa demoon fee laa nekkoon xos. fa laa jóge waaye damay ñëw fii wut liggéey. mais fii dafa sedd masa. di sama doom bi. masa. yàlla na si xol incha allah yàlla masa. non bul jooy bul def bul jooy santal yàlla bi. nekk ba ñëw di daan si doole pour yóbbu ko dëkk boobu ñu am lu ñu dunde. non masa léegi xoolal garaaw man nag du ma la ne dinaa la fi fat mais dinaa la jël nii nga dugg ci biir tëdd bu subaa nag ñu waxtaan. bu fekkente ni nettoyé yi ma bëgg wala li ma bëgg ci kër gi ci taxawaay mën nga incha allah dinaa la bàyyi nga ma jël la nga. loo bëgg rek ma defal la ko xale yi dañoo lekkul naan te dëkk bi metti. amul benn problème santal yàlla. soo ko jugal. jërëjëf. téye ko rek. baal ma xaaral ma. yaay man di yaay fan yii damay gént benn gént bu ma jaaxal loolu sax. su may loo gént. man daal fan yii yaay benn tool bu naat lay gént heure bu ñu dawee jëm si pour witti si meññantaf yi day am góor gu taxaw bañ ñu witti si. ba noppi man li ma jaaxal lool mooy mënuma fexe nag ba ràññee xar kanamam. Soumaya ndax laaj nga ko sama moore. déedéet yaay. gisoo ko boobu ba léegi. déedéet. loolu moom doy na waar di.
waa tëddal mi suba tëddal mi. Mandiou mënoo arrêté sa jaabante fii te nga jël chaise ñëw toog ñu waxtaan man ak yow lii du solution li ngay def nii il faut que tu te calmes. Mandiou écoute-moi Mandiou bàyyi li ngay def lii du solution calme-toi lan lay jëriñ sa jaabante bi demal jël chaise ñëw ñu toog waxtaan moo gën. Alboury lu may waxtaan yow yaa gën a xam ne du ma bàyyi Mame Balla mu nekk ci kaso bi yow yaa ko gën a xam. mais yow tu penses que ne ñun aussi bëgg nañ bàyyi Mame Balla ci kaso bi wala léegi yow da nga ci mën dara yow procureur nga wala yow juge nga wala yow commandant de gendarmerie nga yow da nga def ni Mame Balla fu mu dool ne da ngay dem rek jël loxoom rek téye nga génne ko ci kaso bi comme ça ah ñun ñëpp ci yem solution la ñuy wët pour xam nu ñuy def ba jaarale ko ci yoon mu génn mais c'est pas comme ça. ni ñuy def xam nañ ko Alboury Mame Balla deful dara yaa ngi may dégg te Alboury yow yaa gën a xam ne Sadia moo rey baayam ah la moo tax Mame Balla di naan day fay bor boo xamante ne Sadia daf ko lebal Sadia lan la ko lebal. tu penses pas que ne Mame Balla dafa war a protéger Sadia xam lu tax parce que rakkam la Sadia rakkam la te jigéen la da koy protéger forcément. rakkam la ñoo bokk ndey ak baay est-ce que baay la ñu bokk. mais loolu ça ne veut rien dire léegi ok lan nga bëgg dem ci procureur wax ko dëgg gi ne ko Sadia moo rey mais yow toog nga ma toog Mame Balla toog fële prison la wax bis bu ngeen waxee dëgg gi ba ma génn fi dinaa dogoo ak yow adduna ak àllaaxira yow loolu nga bëgg yow. loolu laa bëgg Mame Balla génn dogoog man adduna ak àllaaxira moo ma gënal ma bàyyi sama doom ci kaso bi foofu du place am. lan laay dégg nii ana Mame Balla ana sama doom yow Mandiou Alboury ana Mame Balla daal lu ma nuyoo ana sama doom ana Mame Balla lan moo ko dal lan laa fi dégg kaso lu ñu wut si kaso bi non mënuma calmer sama doom lay nekk di waxal nii sama doom ci kaso bi may calmer non kooku du yàlla mi ani Mame Balla lan lay wut prison. da ngay def nga calme ñu expliquer la situation d'accord. Puisque tu n'étais pas là tu te calmes on t'explique. mais lu xew. waaw li xew mooy Mame Balla mi ngi prison parce que dañ ko accusé ne dafa rey papaam benn faa man xam naa ni il est innocent j'en suis sûr et certain yaayam ji sax xam na ne il est innocent. waaw mais Alboury yow nga xam ne Mame Balla est innocent nga toog fii yor say téléphone jàkkaarloog ndeyam lii doo dem wax ko procureur doo dem wax ko gendarmerie wala police. Sénégal boo noppee ñu sànq la yow boo toogee ne tekk complice nga ànd seen moom yow yéen ngeen nekk si jàmm sama doom nekkul si jàmm ndax lan lu ñu ko accusé. yàlla min yow bu la lay waxal looy wax yow matoo kilifa. yaa nga woon force nekk ci lu la neex di dund sa linda mel lijjanti woo Mame Balla faale woo ko toppatoo woo ko Mame Balla fee mu nekk tey bu doon Soumaya moo fa nekk doo defee nii nga def yaa ngi may dégg may wax nga ñëw fii di wax yow lan ngay wax. yàlla de yow gis nga xam lu ma lay yëgal mbir day am fuñ koy waxee ak fuñ ko war ta waxee bu dul dara sama nawle moo toog booy wax lu bon ba kii toog nga war a téye sa gémmiñ gi doo ma laaj fan laa nekkoon. yaa def lu bon nga woo ma jóge xos di ñëw dajeeg nit si yoon bi mu ne ma sama ndey gis na ko mu tàggoog sagom def tànku neen bu dul dara sama ndey la ma dem xool ci fan la nekk ci laa nekkoon doog a ñëw fi fekk fi nouvelle bi nga may xas. waaw sama nawle moo toog. parce que ndey rek moo bëgg doom ndey moo bëgg doom. tey fi mu koy wax yow. da ngeen di wax ni yëpp ay futilité il a parfaitement raison musuma ànd ak moom waaye tey ànd naa ak moom du lieu bi du moment bi là on parle de Mame Balla on essaie de trouver une solution pour mu génn fa mu nekk. waaye ay sama ndey nga woon fii tàqale ko sago mag ay da ngaa demoon lune de miel c'est pas important pour le moment s'il te plaît nañ xool solution moo gën on est là à 3 maintenant
quand même. Mogo na nga def ça va sant bu baax mbaa yaa ngi ci jàmm ça va alhamdulilah alhamdulilah nag aw ma toogaay gis nga man doo nga ànd oto bi maa ngi ko bàyyi ci ginnaaw kumple wala ni xoos gi man rek lan bañ dëgg la moo tax bëgguma ñu xamal ma dara et puis Mogo est-ce que wóor na ci ëttu Baye Siré bi ak li nu bëgg a waxtaane xam nga lu ma lay xamal fii sama ëttu baay la ñaareel bi mooy man ak yow ak yàlla kese fi nekk waa kër gi yëpp dem nañ jàppale ji Baye Siré ci ngóob mi te man sax nëbbutuuma ragaluma li may def waxal li nga soxla ñu defal la ko. mais bul fàtte ne Baye Siré dafa dangereux te am na loo xam ne bëgguñu mu xamal ñu ko. Baye Siré moo dangereux. gaynde la. ma wax la benn affaire Baye Siré bu doon ci temps lay dund fi mu toll ay rappel moi moo ko dese dee na ba pare xam nga lan lay xaar bësam jot mu ne këndang daanu ñu dem rob ko kooku dèjà jaratul ngay wax ay waxam. yaay xam nga lii. Rasumaya doo génn ci garab yi ñu dem. li la séeréer di wax ndonon garab bu sax ci kaw garab. ndonan. waaw man damaa jom ñu man ci yow waa kaay. Rasumaya looy seet. man de garab bu may fajee laay wër yaay. cey man jur naa fi daal fajkat waaye nag dafa am lu ma la bëgg a laaj Soumaya sama nen tuuti dama la gis fan yi da nga sedd doo fo doo reetaan doo toog ci biir nit ñi te li ngay nelaw dafa bari lan la. du dara yaay. Soumaya boo waxut ak man kan ngay waxal wax ma lan la lan ngay xalaat. Soumaya xanaa du man maay sa yaay xanaa du man maay sa xarit boo ma nëbbee waxook man kan ngay waxal wax ma lan moo nekk sa xol. yaay xam nga sama xarit boobu feeñaloon Mintu Mame Balla. waaw mooy doomu Manju. fan yii yëpp maa ngi fexe lu ma ko jotee mais mënuma ko jot te xam naa ne dafa nekk ci ay xat-xat. Soumaya su ma sañoon di nga génn ci mbiru Mame Balla dëgg la am nga xam-xam da ngay gis lu ñëwagul mais am na yoo xamante ne boo ci duggee dalay sonal dong. yaay xanaa dangaa xam loo xam ne man xaw ma ko. Soumaya dama bëgg nga jël lépp nga teg ko ci suuf lii ngay dund neexuma te man su ma la teree da nga war a bàyyi génnal ma ci mbiru Mame Balla. baax na yaay boo ma ko waxul it dinaa ko xamal sama bopp. waaye gële li ngay seet te nga ñëw ñu dem. la solution dinaa ko jëlal avocat génn ko ci kaso bi lu mu laaj dinaa ko ci def même bu may miraas sama bopp Mame Balla dina génn ci kaso bi. yàlla mi nit day nekk ci naqar nga koy ñaawal dèjà da ñuy mbalal yow koy jëlal avocat yow da ngaa yor loo lekk bay jëlal Mame Balla avocat di li may waxatee ngi nii. yéen a bu baax la yéen a bu baax la rek Mandiou calme-toi ok. li la xam yàlla mi li nga wax c'est une très bonne solution man mën naa laa dimbali financière boo gisee avocat lu mu laaj ci xaalis nga wax ma ko man ma joxe pare naa pour def loolu. c'est vrai que ne Sénégal am na ñoo xam ne du ñu maye leen dem quoi yow yaa may financé yow yaay xaar ba ma wax waxu avocat ngay jéem a jël sa xaalis di ko boole sama xaalis pour wut avocat nga teg ko fan. bu la neex nga tey sa xaalis. lu tax voilà booboo gën a garaaw lu tax defoo ko man nga xaar ba mu wax nga koy doog a def am na ñoo xam ne bala ñuy lay may rek wala ñu lay dimbali jigéen taxaw wala lamp yi tàq te si genre boobu nga teel sa xaalis soxlawuma ko man dinaa génn sama doom kaso. man la moom. jàmbur nga ci moom man may bàyyi. waaw yow dimbali ñu waa yow laa jaaree merde en fin de ah bon waaw yow guerre nga bëgg ba tey nañ ca dem na sa stappak mondial doom ak sa doomu gaño
nan la nekk sa doom. maag benn faa bàyyam ñoo bokk ndey ak baay même bu fekkee bàyyam ku bon la. du ma tay d'accord tey neex naa jur. sama doom la. tey neex naa jur. déedéet tey la gën a naqaree jur. ndax tey mu ngi kaso. ku ko bëgg rek koy taxaw. benn faa mooy bàyyam maag benn faa bokk ndey ak baay. d'accord ba Alboury war ngaa mën a def 50 ma def 50. calme-toi nga bàyyi sa liggéey def nii 10% sax du ma leen ko bàyyil maa moom lépp. Mandiou boo soxlaa dara wax ginnaaw moom amul xel yow amal xel. yow fexeel nga jël xaalisu kii yow da ngay ñàkk jom ñii fa nga jaar ak ñoom defoon naa tey soxla la loon dërëm te damaa wéet ci xeex bi te yow ku ma yeb si yow la jaar naa génn sama doom kasma. yow yaa génne Mame Balla kam yow da ngaa yor lu suukar somb. lu bon lu ñu wax jigéen rek sa genre gee tax. kon baax na voilà léegi ñaata hectare nga nu mën a jox. ñaata hectare nga soxla. ñun bu nu amee 100 hectares baax na. 100 hectares. bu ko defee ci diggante dex gi ak géej gi. dinañu mën a permettre ñu mën a exploiter xorom bi. mbalit mi ciy jógewaat. dinañ ko mën a jël dugal ko ci biir géej gi. dëgg la amul problème. gis nga fii xos. nit koo fi jox million mu jox la ba jox la suufu baayam parce que xos dafa dëgër dëkk bi dafa metti ay luuma ñëwatuñu fii kuy jaay day jéggi fii des fois sax am na fi kër yoo xam ne seen cin du tàkk mais lépp ñun ñu ngi koy muñ metti na dëgër na jeunes yi xos lu nañu ba sonn xos dara mënu fay dugg xos lu doo fi am dara. mais xam nga lan laa bëgg nga xam ko. man kilifa laa te xajuma ci caaxaan. doo bëgg loo may wax mu nekk lu leer te tegu ci yoon. comme lan. ci li ñuy waaj a jëflante ndax dina sotti. leer ni ma sama juróomi baaraam yi leeree na ma leere ni lii ñuy dugg day sotti incha allahu rabbi maay borom dëkk bi nag. merci incha allah. xam nga xëbalee du njëkk wa day dal. maa def ni te gis nga lii bokkul ak dara ci li nu war a jëflante ci kanam. ñu ñan laa ko bokkal ah ñu ñan laa ko bokkal lii yaa ko moom man ki sama ko te bokkut ak dara li nga war a am ci bokkul li ma war a jox kii bi waaye jërëjëf. ok jërëjëf yàlla na la yàlla defal jàmm. yéen na mel ni yéen a moom xos fii loolu leen fi soxla laaj leen ma ko ma jox leen maa fi ne la fi ne woon jug na fi. baax na jërëjëf. xamu ni def. bàyyil ma dem baal naa la gunge bi. dëgg la yow jàmm rek ngay am amal jàmm bu fi di géej nag waru fi di géej. man pour daanu sax waay Samba. yaa ilaha illallah muhammadu rasulullah bu góor yaa bon yow yaa tekkee di saa yoo duggee ci dëkk bi rek ànd fi fitna su bokkul ma la yaa ñu laqal waaye yéen kii moom lu tere yàlla rey ko benn yoon yow ci lii ngay dox.
li tax nga jóge sa kër ñëw fii maag sa yaay bokk ndey ak baay duma la dàq wax ma loo joteeg sa borom kër yaa ngi lekk yaa ngi naan dalaa xas waa lu leen jotele ndijaay moom dafa mënatul lu mënatul daram doxul bu pont bi xasee ba tëju daal lépp danaan selaw léppay wàcc xaar ma dimbali la waaw kii mi ngi tudd mbégte kër gi ak sa yumpaañ xam na ko lan mooy mbégte kër gi ñëwal ma expliqué coppati def ci meew mu tàng wala nga coppati def ci sab soow wala nga coppati mëq cey madam dootu la koŋ de cey madam dootu lay jéppati de cey mbégte kër gi mooy kër gi de ay kër gu mu ñàkk ñëppay triste bu benn góor jaaxle